majub de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam majub de sant ki mai salam e moy rabbana bur bi tu to salam allah di bur yalla mi don salam kon bëggel gogou tay mo wuté ak gogou man ma la bëgg ci sama xol bi bëggel go xamni du fay baxna dégg na leen bu baax légui xam nga nu ngeen di def yeen ñaan ñi ni ma leen gisé ni da melni seen cadre dafa ju yott lo da ngeen ñu dem bo waxtaan bo ju ko ngeen délu ci ñu gëna waxtaan ju yott do won sax da xam nga jigen mo ak xaaliss ñoyam waaw dëgg la saytane da cey daadi gaawu dugg dëgg la waaw man kay dina wax nga dëgg waaw kay yaay waay jërëjëf Sama ñari papa yu ñu doot de mo yo mat lool nga yareeni na yareeni mat sare di pour lan la da ngay mbal ak wala arrêtane ma dara dama lay laaj rek ñom ñaar kan la ci yow da ta bon da nga yees d'accord bi lehi ku yu japp jam na la na la japp waye yow ni nga def am jabar waw warna ko set leer na mané yak nga sa tuba ji jere je taw tal mu tan yow yobul ci war nga ma ko lan ma dama yak sama yow ni yabaté nañ ki mi num tuddati sax wad man sax ma ngay faté tur wad mi di melni ap ndugub ké xawma ki mu andal salum la juggé xawma fum juggé ñew taxaw ni tañ sama kanam ku nekk di ibbi nangam uy buma taw ka wi ma yaangi ni yor sa djéeg bu ni faté salum sa bokul de xam nga ni salum bi fi la yaro ñew billahi ya maruslo tay sa mbokum ya maruslo yow bo billahi bo buñ la bayewul sin dina ma jaaxal yow mi de woor na yalla buñ la bayewul sin dina ma yow de borul baxoñ dina ma jaaxal yow ñi ñew ak seeni garambu bu yu reey ku nekk di wax wad neena dama nok ñaw wad kanamo gi di mel ak do xaan ko ëpp na war na ma neena na yaa gi jongo ma tabarkal ma dag may re ah wad kan ma la fay way da ñaw mo ne nit sax jour nit sax gis lu wara re te rew ko de yow billahi ya maruslo ya bon lu wor na mani nak fi mini xex ak nekkum laax la yamale waye man day do xex ak man fi lay tok ba nga dem ma jaar li nga jaar nele waaw waaw mom kay demal rek bi gis nañ fi lu ne am problème deg goma de wax mom bu dofé nopp ya koy deg wala wé chaque jour nit gis lo wara rété réwuñu ko aju yaay mer nak deg goma nit gis lo wara rété waaw kay jeng jamba ngari waaw ci gis na jéz né yé koy té Yalla mayno te joxnu jam est ce xam nga yow la doon wër ah xam na yoy xam nga waaw ah dama doon sagu dom di xol doxam photo ci man man dama la bëgg pire est ce que xam nga yow yaa tamay garder ci kër bi est ce que rawu mara yeey mu no mara man liko daggé fi ba fi lepp la bëgg ana waru nga gis nga pistol bi yow la ko tout pour sa sécurité donc mo rax ma jënd ju ah yow na ngëm na nga bëgg nga wala dama la bëgg randi ya ay ay ya musuma ko am billahi ñu mo ko am dé ah fi le ah
dédé bol ak ma tap téré ma yalla gadjé bu lékul leufal nak man dina ma jaaxal tay néna rek boy ki boy mu xolé bëñ bol mu ko xam boy yu da néléw mbaami moy lan wala ma yaqal nak yow ñu garal lool nga nan da ngay nélo wa bis bu la patron bété fi nga nan da ngay nélo da ngay daa définitivement yow keu gaangi tok manam da xulo ak kan nga xone yow yow xol ma manam tay da mero monsieur monsieur da mero madam xam nga ñom ñaan ñep dañu mer pour mu dakk lu yomul day nal ko auto na sama ma jawam ñu ñoy fay ba ka def mundul tuñu ma dara yaqul sama di gendu gendu neex yow yaqul seen moddu ñaaw yi yi yo neko neex na de dem len tim sen moddu bon yi yaqalat rek ngeen fi nekké sof salam salam.